أهلا بشهر الصوم والغفران. Jotayukor émission la bu ngeen di and ak fadilatul oustaz ak docteur Mohamed Ahmed Lo ngeen mën ko am ci DR Malo TV bis bu nek ci wéru koor gi bu 19h joté mën ngeen ko xarit ci WhatsApp wala Facebook ci DR Malo officiel ngir ay léral jokulen ci numéro yi 77 713 82 wala 77 631 77 37. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي يدقلو نوغي نيو تي سي سون جتاي جروم نياريل سي جتاي جيم سي واتي بروم بي تبارك وتعالى دي و jamam ñi nga xamne dañ ko gëm tay noongi ak ci layay 183 témèr ak juroom ñet fuk ak ñet sunu borom ma nga daan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ya ayyuhal ladina amanu yeen ñi nga xamne gëm ngeen yalla kutiba faratal nañ len alaykum ci yeen as-siyam war faratal nañ kay faratal kenn rek la moy sunu borom tabaaraku wa ta'ala kama kutiba nañ ko faratalé won ala alladheena ci ñinga xamne min qablikum jitu won nañ len niñu faratalé koor ci ñu len jitu won non lañ ko faratalé ci yeen kon koor amon na ca xet ye wessu yonent ye daan ko digal seenu nit ñi diko def kenn ku nekk nak ak façon ba ko daan woré xam ngeen ni daoud alayhi salam nam daan woré moko xetam moy wor tay bu suba mu dog wor tay bu suba mu dog saxoko ba faaw lutax ñi faratal ci nun ñoñu ñepp ak xet yoy yep koor mune la'allakum tattaqun ngir ngeen mëna ragal yalla mbokk yi kon loolu mooy kàddu yi laay ji loolu la wax ñu war cee mën a balloo nag ay njariñ njariñ la ci jiitu moo di lii day ak woyefala ngi ci xeet wi ngir bu ñuy woor ñu yëg ne ñoom kat du caage ni ñoom dong ñoom lañ mësa yen yan boobu waaye ñi jiitu woon ñoom it dañoo yan woon yan bu mel noonu kat kon sa bo xamé né xéetu jaamu yalla wala ab charge wala ab yenn dik na bo xamné nit ki dañ ko yenn dañ ko yenn mu yegg né mom mi ko jëk ko yenn waye amna ñeneen ñu ko yenu loolu mëna wayfal yenn bi ci mom ñaarël ba modi sawar loolen ci ubbi buntu nak rawante ak ñeekante ak jongante ginaaw joxon nañ ko xéet ñu yanu ko défé ko nañ leen ko santé kon ubbi nañ buntu bi kat bu len ko kenn manal gor gor len kon koku tanshitul umma bi fath babil munafasati ala al bir amna fof ubbi nañ buntu xecio nak ak rawante ci lo xamne aw yiw la rawante ci yiw nak dafa don ci lo xamne sharia dako beug wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna borom bi tabaaraku wa ta'ala neena na ngeen di course di daqe di jongante di rawante jëm ci lo xamne da leen di yobbu ci aljana kon tuddu xeer ye wessu won ba nopi faratal ko ci nun moy ubbi lañ leen buntu bi bu leen ko ñoña manal ñettel ba modi borom bi tabaaraku taala neena dafa faratal koor ngir yilla yo xamne motax loolu moy lan moy at taqwa ngir ngeen mëna ragal seen borom tabaaraku taala koor day tax ngeen ragal seen borom bu la nexe nga laaj nga ne nan la koor wara mëna taxé nu ragal sun borom dañ lay wax ne loolu day ci ay anam yu takku la waaye rek naa ci tudd yi ba ci jëkk
modi koor dafa boole def liñ la digal ak bàyyi lañ la tere, te lool rek moo fi nekk. Fi'lul ma'mur wa tarkul mahdhur, def lañ la digal mooy dañ ne la xéyal nga jàpp bi fajar daataan jot def ko ba jant bi soxo, bul fa lekk, bul fa naan, bul fa def lenn loo xam ne xeetu bànneex la woo xam ne day yàq koor. Lu may bàyyi mooy yooy yi ma lim, yooy yi daganoon yépp, lekk ak naan ak sëy ak yeneen ak yeneen, yooyu mu ne bul ko def. Kon ki woor ba ngoon boole ne di def liñ ko digal ak di bàyyi liñ ko teye, te bul fàtte, bul réere mbir kët ne taqwa muy ragal sun borom buñ koy définir dañuy wax ne mooy fi'lul ma'mur wa tarkul mahdhur, mooy def liñ la digal bàyyi liñ la teye. Kon koor loolu la jote ak taqwa, maanaam moom daanaka rek sooy bu nga ne moom ci boppam mooy taqwa. Ñaareel ba ci liy wane ne koor day indi ak taqwa moo di ne ki woor mi ngi tàggat boppam ci fuglu sunu borom tabaraka wa taala, maanaam di bàyyi xel yàlla ci lépp lu muy def, ndax fa mu nekk wéet fa te kenn nekku fa, am ndox nekk fa te naanu ko, ak lekk nekk fa te lekku ko, kooku bàyyi xel yàlla moo tax mu def ko. Kon dalay tàggat ci loolu ba bu ëllëgee boo génnee ak foo mën a nekk, sooy bëgg a jotliku dara wala ngay bëgg a xool dara wala ngay bëgg a laal dara, nga xool ba xam lii sunu borom tabaraka wa taala lu mu bëgg la am déet, su dee lu mu bëgg nga def, su dee lu mu bañ nga bàyyi. Ba ca tegu ci wane ne koor day indi taqwa moo di koor dafay xatal bunt yi seytaane di jaar, ndax nit ki su xiifee leen lu nekk dana ko xalaat lu dul jóg di moy yàlla, dana néewal kattanam ci moy yàlla, ndax bunt yi nga xam ne fi la seytaane daan dawee ci biir aw yaramam, bunt yooye day xat ba seytaane duut fa xaj. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee nanu woon seytaane kat yejiri min ibni aadama majalu dam, ni deret ji dawee ci biir yaramu nit ki noonu la seytaane di dawee ci biiru yaramam. Kon ki woor dana tollu diggante boo xam ne leneen lay xalaat lu dul lu jëm ci moy yàlla, ndaxte bunt yi seytaane doon jaar xat na. Ba ca tegu moo di koor ki ko def, maanaam aji woor ji aw yi moom day bari, maanaam day sawar ci topp yàlla. Loolu moom ku ko seetlu ku nekk danga ko xam. Ki woor bu compare boppam ak la jiitu koor ga dana yëg ne koor gi am na lum ubbi ci moom ci bunti leer yoo xam ne sawar doona ko ci jaamu yàlla, ci def lu baax, ci joxe, ci di wax lu baax, ci di jàng alquran, ci di tudd yàlla, di naafila. Ay yiw yu bare bare bari la koor àndal yoo xam ne nit ki day sawar ci di ko def. Ba ca tegu te mujj ca nag moo di ne bokk na ci indi ragal yàlla mooy ki nga xam ne yàlla da koo baaxee fii ci àdduna mu yor alal, su mosee xiif ak xiif ni mu mettee yendoo ko ba ngoon te sañ te lekk ci alalam ju bari jooji sañu cee naan, dana daal di fàttaliku kat kon fuqaraaw yi nga xam ne ñoom ndaysaan loolu yi ngay yëg daanaka ñoom moom lañ dëkke. Kon nag loolu da koy daal di ubbil bunt mu daal di geesu ñu ñàkk ñi, di leen geesu ci alalam, di leen jox, di leen dimbali. Loolu daal koy ubbil beneen buntub taqwa. Kon daal koor a ngoog mooy taqwa ci gépp anam goo xam ne seete nga ko ci rek, yàlla na sunu borom tabaraka wa taala may koor gu ñu nangu, te sunu koor jur taqwa ba mën noo xiirtal ci def lañ ñu digal te bàyyi lañ ñu tere. Kon mbokk yi waxtu wi jot na, nu tàggu leen foofu ba ci jataayu ëllëg bi war a nekk sun jataayu juróom-ñetteel insha allahu taala. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. أهلا بشهر الصوم والغفران. جوتايوكو أهلا بشهر الصوم والغفران. جوتايوكو إميسيون لا بوغين دي أندك فضيلة الأستاذ الدكتور محمد أحمد لو نجن منكو أم تي دي إر مالو تي في بس بو نيك تي ويرو كورغي بو 19h جوتي من نجن كو خاريت تي واتساب ولا فيسبوك تي دي إر مالو أوفيسيال ngir ay leral jokku len ci numero yi 77 713 82 82 wala 77 631 77 37.